Rose ça va. yow boy kañ nga man day ya ba may romb sama bundu gaale di ma nuyoo ça va. Rose ça va laa lay nuyoo. boy boy ko si formé def ko bandi 22 mois mu ne morom la lay def ko boy du ma nday sa morom de mala woo ñaari yoon de kaay ni yow kañ nga man day ya may wax di waxaat. lan la gis nga yow fu ma séenati seen buntu kër damay naaw. lan ngay naaw meen ko yor ay laaf. sama bee ma woo dugal ma ci nday néegam génneel ma nday jam. sama man mag moo la génnal nday jam yow Nafi Mbaye seenu ma ko sax junior laa lay wax. gis nga man tapet bi rek si gaale fii. tapet booy wax ma leneen waay. gis nga tapet boobu keroog gaynde laa gis yaa ngi dégg mu génneel ma paaka buy melax boo xamante ni toll na 3 mètres. yow lu mu doon defee baaxul yéen doo foo wala. yow junior naroon ma rey. léegi moom lan la ko noonu la. nee na bis bu ma gisatee may tëb daf may rey te dinaa la xamal leen sam papa dina fi ñëw ndax man kenn du ma rey. kon de man dee naa pare nag. Allahu akbar danaa wóoree soo gisatee ngay maam si ma wàllum si ma moo tax mu bëgg laa rey quoi. daf ma naroon rey. waaye tapetu gaale bi fi pour na waay suñu tapetu kër gi de léegi. Rose maa ngi dem fi dootuma fi ñëwati. suñu kër am na ñaari. Allahu akbar. junior léegi bandi la Nafi Mbaye def na junior bandi. jam paaka la wax de instant yi def leen lu ngos des nag dem neexal Nafi Mbaye xaw a duulaale ne ko changé naa su ko dañ may rey si kër gi dinañ ma rey man xam naa ni dee naa pare damaa dox nii rek ama dem si Nafi Mbaye. nga ne lan mooy sa problème Rose. man xam nga man awma benn problème. te man xawma sax li may def lu tax ma koy def. te man dama bëgg su nekkee daa am lu ma def nga baal ma ndax man gis naa man daa mel ni man neexuma la daal man xawma la te maa yow ñoo bokk ndey ak baay. wallaay Mbaye. dama bëgg nag man mun naa changer ma régler loo wax ma def ko. soo ma tegee fii mun naa toog mun naa bañ a génn dem fenn. mais dama bëgg comme ni nga jàppee seen bi ma jàppee ma noonu xam nga man awma problème. wallaay Mbaye. Rose nee nañ jur kenn du jur ba pare waaye kenn du bokk nit ndey ak baay ba pare di ko bañ jikkoom moo la dul neex tamay monsieur Jama Kumba seen mbañ doli Fatim man lu takk ci Badara Mbaye Kaba bëgg naa yéenay samay rakk yéen laa am yéenay samay xarit bañu ma la de dafa fekk ni sa jikko moo ma neexul woon te sëy bu daf maa déggal léegi yow lan nga bëgg. nga baal ma man dinaa changer dinaa régler bu waxati si kër gi duma ko tontu. nga protéger la comme sëy na bu. waaw nga voilà protéger boobu laa soxla nag. nga bëgg ma protéger. waaw mën na nekk de léegi douche publique bi yow yaa koy raxas. douche publique bi yaa koy raxas. gannaaw am problème. fleur yi yaa koy roose. loolu tamit. waaw. ba tey baax na am. mbedd mi yaa koy bale. xarit yi di ma romb may bale fii. kon ñu bàyyi ko. waaw baax na ba tey mën naa bale. nangu nga. nangu naa sama serviette yi nii blanc yi may sangoo léegi jànq bi dootu ko fóot yow yaa koy fóot. Rose nañ ko bàyyi nangu naa. nangu nga. nangu naa. non nangu naa bi du ànd ak ay jooy Mbaye. nangu naa. nangu nga léegi. waaw. nangu nga ni maay sa mag waaye maay sa yaay. waaw. nangu nga loolu. te yow sax protéger bi lan la dañ lay menacer wala kenn menacé wu. dara damaa bëgg nga protéger maa jël décision changer rek. nga bëgg a changer nga dem ba tiit ci sa bopp léegi cigarette bi nag fan lañ koy teg. bi. Nafi. Rose maa ngi nii looy yuuxu nii. am na ku leen di seet papa bébé Kiné la nee na yéen la soxla mooy commissaire dëkk bi. waaw papa bébé Kiné na ñëw na yegg si sëñ bi yegg si Rose demal fële nga toog ci cour bi. Rose demal ci cour bi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va sëñ bi. ça va bien. noo def. sant alhamdulilah. ça va très bien. ça va bien merci. ça va oui. alhamdulilah.
mais soxna si yow lanu junior nga. junior man grande sœur am la. ok bah c'est juste dama fi ñëwoon pour wax la ni dama lay alerter ci benn mbir parce que mënoon naa ñëw tey wàcce oto bi fii man la adjudant Dieng mënoon naa ñëw tey wàcce oto bi fii mënate ko yóbbu ko. wala ma porté ko plainte. non du ma ko def. damay ñëw fii pour avertir leen. parce que junior warul tëj sama doom ci néeg di ko génne arme blanche di ko menacer. c'est pas normal. ndax ma sama doom yarlawuma ko kenn man maa ko yaral sama bopp. dëgg la. ndagam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon sax duñu brutaliser nit duñu dóor nit duñu def yenn yi. asamaan koo xam te ne civil la. dëgg la adjudant. waaw c'est juste nag dama ñëwoon pour avertir leen. voilà junior man ak moom daanaka jàppante nañ ci loolu jàppante nañ ci wax dëgg yàlla barki démb jàppante nañ fii jàppante yu metti fii. et puis sama doom nag naa leen wax benn affaire fii ba 10 ans ba lu ko mënti dal dinaa ko yóbbu ci gynéco lu ko mënti dal même su fekkee du junior sax ba junior dina dugg. parce que moom moo tëj sama doom ci néeg di ko menacer may wax mu koy génne arme blanche. mon adjudant s'il vous plaît junior sama rakk la junior man maa ko mag moo topp ci man. mais kon koo xale la ah. junior xale la dafa dégg rumeur bi rek xamul nan la demee mais moom bu xamoon ni tey lii moo ko ciy fekk parce que coow naa ak moom tey yow mi papa yi bébé Kiné ñëw nga ci kër gi su xamoon ni lii moo ko ciy fekk wóor na yàlla du ko def. mais dama lay jéggalu sama yaay nekku fi dafa dem Gambie. de toute façon avertis naa leen ko. Rose yow lan fii naka yow kër gaa ngi toj instant yi gaa xam nga moo fi ñëw papa yi bébé Kiné mooy papa mooy commissaire dëkk bi commissaire si kër gi. moo fi ñëw moo nag mbay ñoom si biir salle bi waaw lan moo xew ba commissaire di fi ñëw. tey jaay bandi tey rek mu dee yow yëgoo kaa bi kon beneen bi nag moom bu ñëwaatee si ne gën a méttee bëgguma àgg ak yéen foofu. dëgg la bébé Kiné man dama koy xoolee comme Rose sama rakk. maa ngi jéggalu bu baax mon adjudant maa ngi jéggalu bu baax man maay seen mag tey sama yaay nekku fi man maa fi nekk man dal naa ci kawam mais dama lay ñaan rek mbirum yoon donte que yéen a ci nekk yéen a njëkk gën a xam te yoon dafa sew te tey boo téyee junior di nga sonal sama yaay waaye di ñu sonal ñun. mais wax leen ak moom ah. si moom iri fii bébé Kiné jénnee ko paaka naan da koy jéem a napp kaa papa papam ñëw na fi jaay bandi dina yaa koy yow moom ñuy dem xam naa ne si ngay boobu man mii yow man mii mbay sax moo ci suuf tey kër gi dégg naa ñëpp nañu mën a di yóbbu ba mu sëf man moom dem mën a man nee nañ man xale laa te amul ko xale nga kay waa Rose commissaire la lay def ci salle bi ak Nafi Mbaye mais Nafi Mbaye amul problème ak commissaire bi junior la di. bu sama yaay ñëwee soit dinañ ànd ñëw ba foofu wala yiw boo ñu gënee disponible incha allahu rabbi nga jox ma seen numéro. kii sama bakkan laa ci teg. dëgg la sama bakkan laa ci teg. wallaay leer nañ la wallaay dëgg la lu ko mën di arrivé di ngeen am problème duma ko caaxaanee sama benn bii maam duma ko caaxaanee lu leer laa leen wax mais mooy kan ba war ko di ko corriger wala mu koy yëg mais. su nekkee junior nag kër gi nee na ñii ñëppay dem kenn du fi des man doomu nañ fi bàyyi yéen ñëpp nañ ñëw. waaw ñun ñaaw day fa nga bàyyi yow yaa des. yow far nga jëm léegi. Rose topp ak. yow taxaw ñu dégg kaa bi foo jëm. toogal topp kaa yi topp ma kaa.